xol feex mbégte ci bànneex njariñ yu dul jeex yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex yóbbalu Baay Seex ñañu yaakaar ci àtte door nañu xeex ba avocat yeeg magistrat yi di jàmbat ñañu yaakaar ci àtte door nañu xeex ba avocat yeeg magistrat yi di jàmbat diiru mbas mi kayit jafe àtte yépp takk Modou Seex ak ñu mel ni moom ne ci xat-xat ñu ni déet enseignant ya ëf ayu daaw ga gaa yi docteur ya feelu leen mbete xët-xët cité gàddaay gi ñaxtu seen dëkk yan toj fomb teg ak ji tax ñeena cité tet ñàkk ndox jur yenn école ya du tijji réew mi far mel ni junni yamb ci ab pot njàng mi soox kaaraange soonu ñu sànku nguur gi sa ngeen waral talul jiwu baykat ñàkk gi gën di law metit yi di yokku lu nu jot fel ni tax yu gumba di wommat baati jàmbat ci noppi muuma la tàbbi scandale ger gu fay ñu taal gu ko far sut gént naa 23 juin bu nu moytul lu ko raw fuuf ci fitna dees na ko teg bët ndaxte Baay Seex meram ma yaatu na fépp li mu yellool la dëkk laaj mënu caa jot nee na day woote mars samedi ci 11h doxinu réew mi fi mu ne aajo na jàngat nee na day woote mars samedi ci 11h doxinu réew mi fi mu ne aajo na jàngat doxinu réew mi fi mu ne aajo na jàngat allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam lamboona xam-xam ak ñetti jubbam fu nekk lay dem yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la